Leçon numéro 17. Masalikul Jinaan. Faruba sahimin barina aji woor mal jamaaha andak mbooloo ma di woor laysa loo fi tadu am ca kooram ga siwal majaaha ndare ab xiif ndax fa sawmu koor an yasooma mooy nga wooral kullu odwi bépp cër an kulima ci lépp loo xam ne yuf di dina eggale fatan jaamab yàlla ba li sax wi ci banneex mbaa mboolem xeeti njuumte fawu cër yépp nga wooral leen ca yooya yow aji woor ji am sik na nga téye sa bopp anin nazaru ci ngay xool anin nazari lil harami ci lu araam na nga téye say gët ba doo ca xool lu araam wal masi na nga téye say tànk ba doo dox lu araam wasamhi na nga téye say nopp ba doo déglu lu haram nopp amul kubeer waaye mën nga bañ a nekk ca jataay ba nga xam ne ku fa nekk dégg fa lu araam mahal kalaami ànd ak na nga téye saw làmmiñ ba doo ca wax lu araam wa kulli fikratin ak bépp xalaat boo xam ne raddiyatin xalaat bu suufe la na nga yar sam xel téye sam xel ba du xalaat yu araam yooya ak xalaat yu suufe yooya kama am sakta ni ngay téye sa bopp an aklin ci ak lekk ba doo lekk wa surbin ak ni ngay téye sa bopp ci ak naan ba doo naan noon ngay téye sa cër yooyee ba duñu egg ca yooyee nga xam ne neexuñu sunu boroom olima ca lañu xam nii lees di woore wala tukasiri suhoora bul di baril xadd booy xadd ca koor bur baril xadd ba lekkal ba yëg ne lekk nga rek nga naan ba yëg ne naan nga rek ca xadd nga yemale ko foofa wal futóor bul di baril ndogu ca naan nga ak lekk ga bum di bari ca ndogu bu ko def mum tali a mu feesal del albatni biir ba ndax boo ko defee ba sa biir fees del loolee nga jëf fa tuhrama daf lay xañ al ujoora ab yool wa kullu man képp koo xam ne am la diisal na muy feesal na del bat na hoo biiram taam aku ñam wa aksara surba mu baril ak naan ala yi ca jëmmam je wal manaam mu boole ca bari nelaw fa inoo naka kooka ma istawa ma nga yem képp albahimati ak bayima ya képp koo xam ne feesal na del biiram aku ñam ak naan kooka istawa yem na képp mahal bayima ti ànd ak bayima ye ñoo yem daraja kon loolu ëpp naa def is ngir kookee day faatahoo raw na ko xayrun aw yiw kasirun wu bari lool fatawa ta alkuna ndax topp na bakkanam ci lekk ak naan ba biiram fes del ba nga xam ne nelaw dong la mënati
mënut a jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na wa baxduhum lenn ca way koor ya yaakulu ña ngay lekk ak kulul baqari lekk ak nag. sëñ Maabe yi daananu waxtaane lii lu bare bari waaw bind wi ngay jàng da daan jóg tari ko bam jeex mu di ko leeral lu ko ñoroon la ndax moom lislaam la daan doxe sëriñëpp lislaam la woon ndeysaan lislaamu fiq ak tasawuf ak tawhid moom ca lislaam jooja la ne woon mooy dëgg mbir ma nag sëriñ Maabe lislaam la daan doxe ndeysaan baatab ak kulul baqari ca moom la ko digg booba lu tuuti la di ko nettali ba ni ma nekk mag ndeysaan na ko yàlla may texeeg mboolem xeeti àjjana ya amin mu ne lenn ca way koor ya dañuy lekk ak nag waxta futorihi ca seen waxtoow ndogu wa waxta sahari ak ca seen waxtoow xadd ñooñu nag dañuy lekk ak nag ataaya koona ba mujj nekk bët nu hoo seen biir ya saqila di aji diis jiddan lool fasaara day mujj ka jëfe loola xal bohoo xolam ba mas xoola di lu ñu gàllankoor an sikri rabbi ci muy tudd yàlla mi gën a oyof gën a yomb sax lekk ga day tax xol ba gàllankooru ba dootul mën a tudd yàlla moom daal ne yàcc di noyyee gémmiñ ga ak bakkan ga dong lay mënati dootul sax mën a tudd yàlla ndax lekk gu bari ga mu ne nag ka def loola wa yedda yi ma ngay woote woo asiyaam ne ab wooraa kon la moom aji woor la te ndekete yoo wax wa moom laa yahwi du am fatilan le gën a néew fil xiyaami keroog yowmal xiyaam du ko am ci ab yool ndax topp bakkanam azana laahu yal nanu yàlla musal minal xuróori ci ak waru wa kulima tayit yal nanu yàlla musal ci lépp loo xam ne yaduru day lor fiddu hóor ci diirab jamono kon yow mi woor na nga jàpp ne fawu nga wooral tànk ya ak gët ya ak nopp ya ak yoxo ya ci lépp luy jur bakkaar boo ko deful da nga waru nga boole ca bu loola amee xadd yaak ndogu ya nga yemale ko te bañ caa topp sa bakkan nga yemale ko rek ba yëg ne lekk nga la ca des nga dëgërale ko sa noyyi ngir nga mën a jaamuwaat yàlla yeneen jaamu yàlla ci guddi gi fasloon lii ab dog la fil wirdi ca xeeti wirdi ya amma isa jahilta bu dee da nga réere saxnal wirdi mbiri wird fahlam na nga xam ne bi anoo naka wird asimul xasdi aji màgg la ab jubluwaay mawqihuhoo ak xaram fi sarhi ci sariha min ajali mawaqihil xurubi bokk na ca la gën a gaaw ca la gën a màgg te dees di ca jege sunu boroom fa ñuy jaar ca la gën a gaaw ngir tabbi ci jege sunu boroom werd bokk na ca indal kulli ci bépp nitu yàlla waxadduhoo ak daggam inda sawil hifaada ca kay boroom njariñ sax yun mbir la moo xam ne murattabun luy topp la minal hibaadaati ci jaamu yàlla
maanaam ginnaaw jaamu yàlla yi la yàlla gàll ci aw loos lu mel ni julleek woor ak natt asaka ak dem mag faaw nga jëf ko ba noppi nag wirdu doog a topp ca ginnaawam ba mu gën a baaxoo topp nag mooy ginnaaw julli fii waxtihi ca waxtu ya suma istiqaaqu ak xaram nag ata dikk na minal wuróodi maanaam di rooti fil miyaahi fateen ya yaa fataa yow waaju baax ji jàng sa diine mbiram mbir daal mi ngi mel ni kuy rooti ca teen ba rek yaa ngay rooti ca teen ba ngir jariñoo yaa ngay rooti ca teen ab yiw ba muy ngërëmal yàlla ngir jariñoo ngërëmal yàlla noonu rek la mel fa kullu werdin wépp werde wu ne yurudul murida day eggale taalibe ba li hadaratillahi ba ca péeyi yàlla yu kowe ya walan yahida ba taalibe ba dootul jeng mu nekk waaju baax bokk ca ña nara am ngërëmal yàlla yàlla ci yàlla boole